côté boobu boo xoolee comme élection yi waa jub si comme niñ ko expliqué noonu tamit xëy na am na ci dëkk bi xëy na am na ci waaye man daal sama côté man sur ma part sama wàllu bopp man xam naa ne sama doom daal lii ñu ko def moom dinaa ko topp ba keroog muy jeex moom du ma ci may dara. attaqué ji waa kër ge non man dëgg la man duma boobu genre man damay nit ki nga xam dañ ma yar bu may dox damay xool ni may doxee su may arrière damay xool ni may arrière du ma am dëgg di ko yàq. non xale yi dañ daan foo fii rek ci koñ bi lañ daan wër di fo mais nit ku nekk nit nga nit booy wax da ngay wax rek te yàlla tax man damay nit nga xam du ma tricher Badou mooy nit ki nga xamante ni koñ ba koñ bi daj moom dafa bëgg ay xale yi da leen di jëndal ay maillot yëpp da leen koy defal ay Korité ay Tabaski ni buntu këram lay taxaw xale yëpp day fële ñuy fees kenn ku si ne 500 mu la koy jox waaw loolu daal moom wax dëgg yàlla ak yéen ba xam naa ko ci moom. non du affaire gëmoo wala ñàkk bañ a gëm man damay nit nga xam ne du ma ne nit moo def lii man li ma sama bët may loolu rek laa mën a basé wu mais ko loo xam ne gisuma ko teguma sama bët mun ma ci basé wu. lu si suñu rôle comme non loolu du yoon parce que xale boo xoolee ba xool xale yi fi mu nekk nii pour le moment instant toll boo xoolee ñun bu ñu xëyee dañuy dem suñu yoon. seeni waajur yi ñoo leen war di sàmm ñoo leen war di teete parce que ñun bu man sam bopp man bu ma xasee ba xëy ba génn moo fi ñëwatee guddi la dimanche sax duma ko fi yendu